qaala wax na allahu yàlla taala kawe na innama masalul xayaati dunya naka misaalum dunduk àdduna gi kama in day mel ni am ndox anzalnaahu moo xam ne wàcce nañ ko mina samaay ci asamaan faxtalata te jaxasoo bihi ak moom nabaatul ardi gàncaxu suuf sa mimma ci la nga xam ne yakulu dana ko lekk annaasu nit ña wal anaam ak juru kër ya xata ida axadat ba nga xamee ne jàpp na al ardu suuf sa zuxrufaha rafetam ya wa zayanat te mu rafet te taaru lool wa danna te yaakaar ahluha ay ñoñam annahum naka ñoom qaadiruuna way attan lañu alayha ci moom ataaha dikkal na ko amruna suñu mbir laylan ci guddi aw nahaaran wala bëccëg fa jaalnaaha te ñu def ko xasiidan muy kóobit ka allam tax na daanaka jëriñu toon dara bin am si démb kadalika naka noonu nu fassiru dañuy teqale al ayaati laaya li xawmin ñel aw nit ñoo xam ne yatafakkaruun danañu xalaat loolu mu ngi suratu Yunus laaya